sëriñ Xaadim Xaadim may di samaat Xaadim Maam Moor Jaara alaaji Bufra yooyu ñaar rek doy na alaaji waaye sama bopp day metti ku ne sañ na ko waaye suma bopp day metti dee su ko wax damay wax ni moom way bi dafa ko ci benn baxru moo yëngal géwél gi Xaadim sëriñ Xaadim kii mooy sëriñ Moustapha Bassirou kan la dendal sëriñ Alaaji Pakko Mbàkke ak seeni rakk ñu toog bëgguma lim di juum sëriñ Xaadim waaye guddik tey jii waxuma ne dafa alaat taguloo Tuuba leen maa ngi dem géej liggéeyali borom géej Xaadim ne saa yu ma jógee géej ñibbi si Tuuba su ma ñëwee man dinaa fexe ba doon Sëriñ Tuuba mbaa ma fexe ba Seex Tuuba mbaa ma fexe ba dëkk Tuuba Sëriñ Xaadim samaam doon na Sëriñ Tuuba doon na Seex Tuuba dëkk na Tuuba moo taxoon mu wax la di la yaa neexalal di dem yaa neex fekk sa kër Alaaji Xaadim say wax du sàppi du soo ñëpp ngi naan Xaadim lu tax ndax nday Mbàkke baay Mbàkke maamin Mbàkke yaa jaraway yaa dëkk Mbàkke te yaa Xaadim أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بوكي جلدي بوكي الإسلام njabootu Cheikh Ahmad Bamba waa kër Maam Mor Jaara li waral ma jël kàddu gi du gudd moo di rek sant ay nit suñu la séddee cër bu mat cër soo dee nit ku nite war nga mën a sant te li fi daje tey ci ay kilifa kenn ku ci nekk buñ ko seetee waroo mën a xaj ak sa morom ci tànt son su ci ñëpp xajee te bëgg noo jàppale tax ameel nañ leen cant noo ngi sant ñëpp di ñaan sunu borom li ngeen bëgg yéen a ko xam yàlla na ko yàlla def ci barkeb guddi gi di sant jàngkat yi di sant bokk yi di sant taalibe yi waxtaan wi nag day xat ndax sëñ Xaadim Kebe ngi toog te li nu bëgg ci moom xaju fi sëñ Xaadim Géeye ngi ñëw li nu bëgg ci moom xaju fi kon yor leen continuer di wax dafay xatal mbir mi maa ngi sant maa ngi gërëm di ñaan sunu borom yàlla na faj aajo yi bi jaahi rasul sallallahu alayhi wa sallam loolu moo doon kàddu yu gàtt yi wasalaam